alhamdulillah ñu ngi sant ki eyoo sant ñuy wax ne la hawla wala quwwata illa billah amul kenn ku am kattan ak man-man ku dul borom subhanahu wa ta'ala ki màgg te kowe ñu ngi koy seedeel ne moo yeyoo ñu jaamu ko wóolu ko yaakaar ko wekku ci moom bàyyee ko suñuy mbir nguuram beeg coobarem bi wéetee na ko xaaru ci kenn nag lenn ñu ngi koy seedeel ne ki ko doy nañu ki mu tànn muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci moom alquran topploo ñu ko royloo ñu ko soppaloo ñu ko doy nañu sopp nañu ko bëgg nañu ko ñu ngi koy roy te gënale nañ ko ci suñu bopp mbokk jullit yi ñu ngi wax ne wooy suñu société lan moo xew ba nga xam ne tuuma bu jëm ci góor ak jigéen ak wàññi nit ak takkal deram aku càcc kañ lañ koy puukarewoo kañ lañu jàpp ne yii mooy tax ñu am lu ñu bëgg mbokk yi ana ngëm ana jikko bu baax ana fegu ana doylu mbokk yi xanaa téere borom bi subhanahu wa ta'ala di alquran nekkul suñu diggante ñu yore ko ci suñuy loxo di ko jàng téere boobu nga xam ne dañ ko melale ne mooy asdaqul hadis mooy wax ji gën a dëggu ci wax yi mu ndax sunna yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nekkul suñu kanam ñu koy jàng di ko dégg nga xam ne melale ko na ne mooy njub bi gën ci njub yi ñaar yi nekk suñu loxo ñu jàng ko gëm ko mel nii mustahil ñu jàng Qur'an gëm ko dégg ko jàng sunna gëm ko dégg ko lii dox ci société bi fan yi ñu mel noonu di ko wax mënul ànd am na ci bu des kon loolu il faut ñu seetaat suñu bopp jaamu yàlla yi li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réseaux sociaux yi ci suñu société bi ci fan yi mooy tuumalante ci njaalo la hawla wala quwwata illa billah mooy tuumalante ci bépp mbir mooy génnee mbóosóor yu nëbbu yi te baaxut mooy topp nit ñi di leen tëj yii dey moo toll ci suñu jamono tey mbokk yi ñu ngi leen laaj ndax réew dina jëm ci kanam ci yii ndax lii dina yëkkati réew jëmale ko kanam ndax yii dina boole xol yi ñu ànd ndax yii dina fekk deret ndax dina sàmm der ndax dina sàmm alal ndax dina indi jàmm tontu bi mooy déedéet abadan lii kay mënul indi jàmm kon nag xanaa ñun amul lu ñu gëm lu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala dañu wax ne lii waroo koo wax lii waroo koo def di ñu digal di ñu tere di ñu soññ ci lu baax di ñu moytuloo ci lu bon ndax loolu amul bala am na de alquran ak sunna kon lu tax ñu mel nii di waxee nii di defee nii kay sharia bi am na de leeralal nañu lu dul nag ku bañ ku féeteerlu ku rëy ku wone gannaaw sharia loolu dong day ku mel noonu dong
moo mën a xuus ci yi wala muy wax ci yi wala muy commenter ci yi mbokk jullit yi borom bi subhanahu wa taala leeral na mu ne ñi nga xam ne dañuy waroog yàlla ak yonentam mu ne ñooñu dey yàlla këpp na leen mu ne ngelawaay ña jiitu woon meloon noona mu ne yàlla day toroxal na leen yàlla mu ne man nag wàcceel naa ay aaya yu leer naññ ay atte yu leer naññ ab wax bu leer naññ waaye képp ku ko weddi nag dinaa la toroxalee mbugal jaamu yàlla yi nañu bàyyi xel settantal aaya yi di ñëw nañu ko appliquer suñu bopp appliquer ko ci société bi ñu xool ban résultat la ñuy jox borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu ñii nga xam ne dañuy lor jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi ñu leen di waxal lu ñu defut di lor jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi di leen waxal lu ñu defut di leen sosal mu ne ñii day yenu nañ fen wu rëy ak bàkkaar bu rëy fen wu rëy ak bàkkaar bu rëy mbokk yi dégg ngeen tuumante yi dégg ngeen wax yi ku nekk di commenter ay musiba ay fitna mu ngi mel ni dara amul société bi ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy fanaan lépp bàkkaar la lépp borom bi subhanahu wa taala tuddee na ko buhtaan fen la caaxaan la neen la kon mbokk yi jullit day amuk taxawaay beneen aaya bi borom bi ne ñu ña nga xam ne dañuy tuumalaate ci jigéen te duñ la indil ñeenti seede dañuy tuumalaate ci jigéen te duñ la indil ñeenti seede borom bi ne ku nekk nañ ko ñoddi duma ko 80 coups fajliduhum 80 jalda ku ci indiwul ñeenti seede nañ ko duma 80 coups te dootul mat seede lu mu waxati ñu ne ko fenkat dootul seede abadan lépp lu ñuy nas bu ñu nee seede ñu ne diw la kii fenkat ba illa man taab lu dul koo xam ne nag nemmeeku nañ ne ba loolu amee tuub na gannaaw loolu ndax tuub rek la déedéet illa man taabu min ba'di zalika wa aslahu lu dul ki nga xam ne tuub na defer na li mu yàqoon la mu yàqoon defer na ko mu ne kooku day fa inna allaha ghafur rahim kooku moom borom bi subhanahu wa taala day jéggale te day yërëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo woon nañu mu ne am na juróom-ñaar yuy alakaate moytu leen ko mu boole ci tuumaal góor ci jigéen mbaa tuumaal jigéen ci góor ku ko def yawmal qiyaama bokk na ca la koy alak keroog yawmal qiyaama ndaxte noonu la ko tuddee asab al mubiqat juróom-ñaar yi alake ku ko yóbbu alaxira alku mu ne bokk na ci nga toog ubbi sa làmmiñ tuumal góor ci jigéen mbaa tuumal jigéen ci góor borom bi subhanahu wa taala mu ne fenkat nga te dangaa génn topp te matatoo seede mbokk yi lii musiba la naka nga tànnee loolu yow ama qara'ta hadhihi al-aya ama sami'ta hadhihi al-aya dangaa déggul aaya bi wala dañ la koo firilul wala dañ koo gëmut mbokk jullit yi nañu bàyyi xel ci suñuy bopp sàmm suñuy mbir mbokk jullit yi ñu ne ab société
ab société bu mel ni bu ñuy waxee lii bu ñuy defee lii naka lay jëmee ci kanam naka lay amee sécurité naka nga xam ne lii lañ fay wax tuuma wante ci ay jigéen nga xam ne seen melo moo mel ni société boobu ak kaddu yooyu ñuy wax la muy dugal ci xolu nit ñi mooy suu zanni wa tajassusi wal qawli bila ilm foofu la leen jëmee suu zan ñaaw njort foo tollu yaa ngi tiit dootoo wóolu kenn dootoo considérer lenn parce que foo tollu yaa ngi tiit fu ñu tollu tey ñu ngi tiit ku ne rek man nga am jafe-jafe man nga am ay problème man nañ laa toroxal ci ay fen ci yoo xam ne dara amu ci ay nit toog di ko véhiculer ay nit toog di ko def ñépp noppi société boobu nu muy def avancé société boo xam ne ñaaw njort moo ci dal di nekk loolu bu amee lan moo ciy nekk tajassus ku nopp topp keneen ki di ko lëññitu di xool fan laak fii laak naa laak naka la loolu fu mu lay yóbbee ngay wax loo xamul ku nekk di toog di wax lu mu maîtriser wul loo maîtriser wul nga toog nga ne dañ koy wax loo fekkee wut nga toog nga ne am nga ci xelaat nga ne dañ koy commenter nga ne dañ koy analyse man anta yaa axi yow yaay kan ba nga dugal sa bopp ci alkande boobu nga dugal sa bopp ci musiba boobu ba mu tàmbalee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran waxoon na ne ba ngeen ko déggee waroon ngeen tudd borom bi subhanahu wa taala maa lana an natakallama bi hada ay ñun lii duñ ci wax hakaza ay ñun lii duñ ci wax ma wax ko nga wax ko keneen wax ko keneen wax ko keneen wax ko du dem du sotti kon mbokk yi nañu xam ne ay jullit lañu te nag borom bi subhanahu wa taala moytuloo woon nañu ko te tëkku woon na ci ndaxte loolu day doon safaanoog jikko bu baax nit boo ci roppee jikko bu baax nekkatul nit jikko bu baax boo ko roppee rek léeg-léeg nga jàkkaarloo nga ne ko yow mbaam nga est-ce que mbaam la mais jikko ba ko tere woon a doon mbaam boo génn nga xool ko nga ne ko yow xaj nga est-ce que moom xaj la mais jikko ba ko tere woon a doon xaj moo fa nekkatu kon xaj la borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo xool doomu aadama ne mbaam lañu mu xool yenn doomu aadama ne xaj lañu mu xool yeneen doomu aadama ne bahima lañu limaza zahabati al axlaaqi al xasana parce que jikko yu baax ya dem na yi doon tax mu nite yooyoo dem loolu moo tax benn shaa'ir wax nañu ne xeet moom jikko rek innama al umamu axlaaqun fama baqir mu ne xeet jikko rek wa inhum zahabat axlaaquhum zahabu mu ne jikko yu baax yooyu nga xam ne moo ko doon tënk mu ne yooyu bu ñu tinkee koo rek mu ne xeet ba yàqu na xeet bu amatul jom amul kersa ragalut lenn siixluwut lenn bañoo fen bañoo tuuma bañoo sàcc li nit ñi bokk yaa axi kooku nit la hattal kalbu ahsan min kooku xaja ko gën xaj ndaxte xaj man nga koo yar ni nga ko yaree noonu lay mel abadan xalaas hakaza kon mbokk yi nañu seetantal société bi li nga xam ne mu ngi ciy xew yow yaa ngi ci biir société bi kon benn élément nga ci société bi xamal ne bokk nga ci société bi kon yaay xoolaat sa taxawaay moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu yéen ñi gëm moytu leen ñaaw njort moytu leen ñaaw njort sori leen ko bàyyi leen ko ndaxte ñaaw njort da laa indil bàkkaar ñaaw njort da laa indil nga topp nit ñi di la ñëtëku ñaaw njort da laa indil ngay jëw te yépp yu haram la ñaaw njortu haram la la ñëtëku nit di ko yëddu di ko yuurndu lu haram la xool leen ni mu mel tey rek foo tollu rek ñu ngi la yëdd di la yurndu di la filmer di la enregistrer
waaw yàlla bu ñu ko defoon fu ñu jëm yàlla bu ñu ko defoon fu ñu jëm te nag yawmal qiyaama borom bi dina la génneel film bi keroog nag subhanallah la hawla wala quwwata illa billah walaw tara idil mujrimuuna naaqisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun borom bi loolu laa de mu ne saay yi bandi yi keroog ba nga gisee ne taxawal neen leen ci seen kanamu borom ku nekk mu ngi sëgg boppam bi ku nekk mu ngi sëgg bopp bi naan ko yow sama borom gis nañu li nga doon wax mu ne waaw mu ne gis nañu ko dégg nañu ko léegi kay luñ lay ñaan dellooñu ñu jëf lu baax wóor nañu cëng ne ndeka la nga waxoon dëgg la kon mbokk mi moytul bañ a bokk ci ñi moytu nag mooy tax nga bañ a bokk ci ñii borom bi subhanahu wa ta'ala leeralal nañu mu ne loo xamul bu ko xam-xam lu bu ca wax bul fekkee bul def laa taqfu ma laysa laka bihi ilm mu ne bu ci dem de cey boo ci demee ba yawmal qiyaama inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula mu ne keroog sa nopp ya nga doon déggee sa bët ya nga doon gisee sa xol ba nga doon fasee mu ne bu ci nekk yàlla dina ko laaj responsabilité bi nga xam ne moo taxoon mu jox la ko kon mbokk yii balaa nga koy utiliser ko ci luy jëriñ ci luy defar société ci luy boole ay doomu aadama ci lii tax ñu dem ci kanam ci lii lañ koy utiliser mais boo ko utiliser ci beneen bi yawmal qiyaama day doon lu raglu yal nañu yàlla jéggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bokk na ci jullit bu baax bàyyi lu yoonam nekku mbokk yi ñuy tuumante fële lu ci sa yoon lu tax ngay commenter lu tax ngay partager lu tax ngay wax lu ci sa yoon fekkee woo xamuloo mbokk mi maandul borom bi subhanahu wa ta'ala defal la jàmm bul indi fitna bul indi musiba bul indi seytaane ci ab société ndaxte lii këpp ku borom xel xam na ne lii baaxul tuumante ci njaalo sàcc alal wax ay musiba ci société ñu koy véhiculer di coow ngeen ne day indi jàmm wallahi ko toog jëlul responsabilité am ba lii di yëngu dal di ñëw wallahi da nga delloo sa ñaari loxo ci sa gémmiñ ñun ñëpp responsable lañu ku nekk na saytu boppam saytu njobootam tuub bu dëggu tàllal loxo borom bi subhanahu wa ta'ala ñaal ko yàlla nañu yàlla musal fitna ak musiba mbokk yi aaya yii de ku ko seetantal ko xool lii xew léegi ci suñu société da ngay dal di tiit lu lay tiital mooy ndax gëm nañu alquran ndax dégg nañu alquran ndax jàng nañu alquran ndax defar nañu ñun deferu nañ ci quran ndax ñu ngi roy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne lépp tere nañu ko won nañu yoon wu jub kocc ñun ñu gis société bi ni mu mel kon war nañu tiit de ndax suñu gëm dëgër na ndax suñu dégg diine dëgër na ndax ñun nangu nañu sharia am déet ndaxte dëgg-dëgg yelluloon moom lii di am ci société boo xam ne day naan société bu gëm yàlla la société bu topp sunna la loolu benn point d'interrogation la kon ku nekk nag la koy jëriñ bu mu xelaat responsabilité ma samba wala ma demba lu mu wax ak lu mu def na ne man la wa fi anfusikum afala tubsirun ku nekk na xool boppam lan moo la ci war noo koy defee naka ngay def ba mucc naka ngay def ba musal ñeneen ñi mbokk yi lii mooy suñu taxawaay borom bi subhanahu wa ta'ala na ghafurur rahim moom lu nekk rek day def waaye nit ki jullit bi nag day tiit dal di dellu si borom bi subhanahu wa ta'ala dal di soppi mbir yi ca namu ko neexee
ak waxtu bu ko neex mu defal ñu jàmm. kon ñépp nañu tàllal seeni loxo ñaan borom bi subhanahu wa taala jàmm téye seeni làmmeñ te dal di maandu. allahumma aghfir lana warhamna, allahumma akrimna wala tuhinna, allahumma akrimna wala tuhinna, allahumma asim dima'ana wa amwalana birahmatika ya arhamar rahimin. allahumma jannibna min alfitan, allahumma jannibna min ad-damar, allahumma jannibna min al-fasad birahmatika ya arhamar rahimin. allahumma ihfaz baydatana, اللهم احفظ بيدتنا، اللهم اجعل جمعنا، اللهم قوي سملنا، اللهم من أرادنا بسوء فأشغله على نفسه واجعل تدبيره تدميرا يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.